xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV ñi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte kontaan te bëgg leen teeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb saa su ne nuñ koy faral di defee di dugg ci gox goxaat yi di leen jëli champion yeeg espoir yeeg yaakaaru làmb yi waaye tey di leen xamal ni Jàmmaarloo TV amul mbër bu mag amul mbër mu ndaw fépp champion nekk dina ñëw jël si la pour waxtaan ak yow tey nag dama dugg biir Kër Massar dugg biir Alaaji Paate ñëw jël si benn xale benn champion benn yaakaaru làmb ñu koy wax Bébé Liss Bébé Liss ku ko xamul ku nekk dégg nga ko Liss Ndiago la tuddee boppam xale bii su bëree mu neex su bàkkoo mu neex mi ngi nekk ikiri Kër Massar mbooloo coach su Père Baba Seck moo ko yor maat ñoom Diagne tey nag mu ñëw fekk ko gaay ak café gi ñu nekk di joxe café di ko jox ñi nga xamante ni ñoom la ndogu di fekk ci yoon bi li day wane ni mën nga nekk xale mais mën nga am xel moo xamante ni mag sax moom moo ko war a yor waaye tey mu ñëw fekk ko mu toog ay xaritam ay soppeem Liss maa ngi lay nuyu di la ziar yaa ngi en direct Jàmmaarloo TV nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi sant samay ñaari waajur waaw di sant sama yaay bu baax sama yaay maa ngi koy sant. sama yaay aw ma fayam. micro teel micro bu baax maa ngi koy sant bu baax a baax. waa di santaat bal yu mag yëpp. voilà bal yu mag yi. waaw bal yi dégg naa yëpp bëtt na de. bal yëpp bëtt na bal yi moo loolu tey leen gën a am tey leen gën a mën a bonne. déedéet kay. voilà moo loolu. mais bal yi lii yaakaar ma dafa bëri. nga dugg si làmb yàggul. coow lu bari su ma jumul benn combat nga am. waaw benn combat benn victoire coow lu bari yaa ngi mel ni ku bëre 35 combat lan mooy problème bi yàgg waa làmb lan la. waaw loolu noonu amaana sama diggante booy nii nga fekk fii la ko waa. waaw booy nii mooy loolu dama leen di sant chaque jour aw ma seen fay. voilà balaa maa bëree bu may bëree kii ba léegi mbapat ba léegi. mbooloo dafa topp sama ginnaaw. loolu mayam yàlla ndax amaana man waaw dañoo ne àdduna boo fi nekkee boo dul joxe cër doo am cër. dëgg la waaw moo tax man saa su nekk gars yi di wax si booy moo tax man saa su nekk may jiital booy di jiital booy man booy laa am. amaana man bu may taxaw sax lu ma taxaw position champion su may taxaw damay taxaw booy ñooy champion yi. waaw mooy loolu quoi. loolu nekk lu am solo su ma jumul am nga combat. am naa combat waaw. ci kan nga jógee sax avant ngaa jël sa combat bi. man si fat-fat laa jógee bébé fat-fat. ci bébé fat-fat nga jógee. suñ borom defal la ci ndam. mais nag yow ñëpp dañ ne da ngaa rëy bët. yaa ngi jógee ci bébé fat-fat nga ñëw jël xale bi nga xamante ni mooy bombal ëpp lay combat jiitu la ci làmb yow yaa choisir pour bëreeg moom wala promoteur bi moom moo ko choisir. balaa maa bëre sama combat bi passé laa ko commencé toog bu may dem mbapat ba léegi moom laa yàgg a rêvé bëreel. waaw yow kon moo ne lu ma koy wax moom mooy na waaj moom ay mboqam bu dee lu ci ginnaaw am na ay nante ne leen ñu dagg bal yëpp teg ko ci piste bi. waaw ñu teg ci mbayaar bi. mooy loolu noonu bal yi dañoo yaakaar ci man ko wax. day mbayaar rek. ah mais est-ce que xam nga bombal dafa nekk koo xamante ni nii moom nee na Kër Massar Alaaji Paate jàmbaar bu ko fi mën a yëngal amu fi yow nga dëggal sa fit ne tey yàgg naa ko topp bu may bëree ma pat bëgg a bëreeg moom te mën nga ci moom dara. billaay wallaay taala mën ci moom dara moom ñum bëre ñoom ñëpp dañ kaa daan te man maay mujj su ko am. waaw amaana champion la ko waa jàmbaara ndax man bu ma taxawee fii ne moom du champion. bu ma ko daanee kon man daanuma champion. waaw nangul naa ko nag man tamit dama bëgg nangul ma ko waa. voilà mooy loolu bal yu mag yëpp a topp sama ginnaaw. mooy loolu moom nee na làmb ji wax nga ci am de. wax laa ci am moom xanaa déggoo ma la làmb ji nii moom bëgg ko maa ko bëgg. waaw lu ma ko wax na waaj moom ay mboqam bu dee lu si ginnaaw am na ay du nante nañ génnee bal yëpp këccoo ko teg ko si piste bi. nante tey moom la ñuy topp tey. waaw lu si ginnaaw amul ay nante waaw leneen nañ teg si mbayaar bi. moom nee na yow buñ la joxee micro ngay dagg sa yaram rek te li ngay wax ak li ngay def bokkul li ngay xeeñ daal yow diwoo woo ko sax sangoo woo ko diwoo woo ko. xam nga booyee dañuy égalu bu ñëw nekk polom seen biir ku ci muy toj maa ngi si gën a bon du mën a ñoom sax. la ilaha illallah mais bombal xam nga tey sa digganteeg yow mbër yi problème daf ci bari yow da ngay am combat sax di amoo ak adversaire beneen combat coow li daal di bari lan moo tax booy yi ku jug ne Liss bu ndaw booy daal koo ci wax mu ne Liss bu ndaw nga ñëw ma noggatu ko booy xanaa dañ laa xeeb. maa yor CMA bi ku waa
voilà ku bëgg kot si man ngay jaar man maa yor CMA man maa leen di ubbil ñi am bës di siiw si làmb ku si bëgg tur man si man ngay jaar man ngay sàqatoo waaw maa yor CMA maa seen DG quoi maa ngi di fay mooy loolu en tout cas ba tey combat boobu ñu koy xaar Bamba Milano moom moo ko tëgg kañ la sax date bi le 12 avril la le 12 avril sa digganteeg Bombal amateur yëpp ñu ngi koy xaar mais ba tey dafa am problème bu am yow ak waa Yëmbal lan mooy sa problème ak waa Yëmbal parce que booy Ada Fass yi saa yu ma demee dañ naan ma Ndiaga Star Liss Bébé Liss bari na wax Bébé Liss jàpp na ni tey toll na ni dëkk te gars yi nee nañ la buñ la jàppee nga wut foo daanu nee nañ coow ak ñàkk xam fooy teg sa tànk moo la boole ak ci làmb waa kër Ada Fass lan mooy seen problème ak yow Ada Fass bi ñëw. yow man damaa tàng amul lii galaas si man waaw mu naan ay fuñ la jàpp nga man nee naa la balaa bu ma laalee suuf damaa bonde voilà ñoom bës rek lañ bëgg si man ko wax CMA nee naa leen maa yor code bi voilà ku bëgg bës si man ngay jaar mooy loolu te man du ma booy kenn. mais yow Ada Fass bi ñëw yaa ko bës. barki Serigne Touba si man la jaar am bës ma. waaw mooy loolu bëgguma sax di wax si ñoom booy du mën a ñoom c'est le plus au grand quoi. waaw man naa génn si Bombal caatu Arlen ñu ñëw waaw mu may ma saa ñu bëre ko waaw man ak booyoo noonu la. loolu yëpp dinañ si mooy xam nga la moo tax may taxaw ci Ada Fass ñoom nee nañ tey da nga daan ñëw ci ñoom ñiy bind di la jox ay termes yoo xamante ni moom ngay communiquer comme noonu ak yeneen bagage yi ngay wax yu si bëree bëri ñoom ñoo koy développé di ko wax yow nga sàcc ko di ko utiliser kon jaaxaloo leen. billaay wallaay man rek maa fi. mais la moo tax bu doon jëree fi bopp. waaw xanaa déggoo ma man rek maa fi jug bal yu mag yëpp jug voilà man maay mbëru bali ko waa. nante yëpp ñu ngi sama ginnaaw kon man lu may ragal. la ilaha illallah amul lu may ragal. nee naa leen biir géej googu noonu ku si nax sa bébé yaay nax sa lis. ñoom nañ toog di kamu si micro yi xam nga waa di am lu ñuy jéem a daw. man mooy loolu man booy ñoo ma jaaxal quoi man booy nii booy ñu ngi sama ginnaaw kon man lu may ragal booy dañoo tàng te dañoo ñàng. moom it mafia moo nekk ci ginnaaw. waaw ay bal lañ ko wax dañuy bonde mooy loolu ragaluñ loolu. ay bal lañ dañuy bonde. ah en tout cas parce que am na promoteur yoo xam ne ba tey jàpp nañ ne war nañ la mën a jox beneen avance nga jël ñaari avance muy sa digganteeg Ada Fass mais gars yi dañ ne lu tax ñeme woo ko da ngeen a bokk journée mu dongali xëppoo soomu zone bi nga jënd glace. saay man ma ñëw bondeel bal yëpp waaw man maa ñëw bondeel bal yëpp stade bi yëpp moo loo noonu ku ne taf sa gémmin te le 12 avril bu ma ñëwee damay indiwaat leneen na ma ñëpp xaar. la ilaha illallah da ngay indiwaat leneen. barki Seydina Muhammad man maa tax ñu dugg si làmb ñoom. la ilaha illallah mais Liss so en tout cas mais lan moo tax gars yi ku wax rek ne Alaaji Paatay ragal ñoo si dëkk. waaw ñun si digg ñàngatang bi lañ dëkk soo si wóor ñu. voilà bal yu ma yëpp topp sama ginnaaw kon man wóor na Seydina Amady bu ma ragalee damay tooñ yow. la ilaha illallah. waaw man moo loolu ragal sa nekkul si man yow. nekkul ci yow. waaw bal yi ñoo topp sama ginnaaw. tey su ma la joxoon Ada Fass téléphone lan ngay wax ak moom parce que fan yee passé invité naa ko plateau Jender production ma jéemoon la woo jotuma la boobu fekk da ngaa génnoon mais moom li ma xamal ni mooy xam na ni yaa ngi ci plateau bi te da nga doon bañ a wax ak moom parce que boo waxee ak moom dina la sous-estimer moo tax na nga woo jël appel bi. barki Seydina Muhammad woo naa la ba sonn da nga may déglu. da ngay déglu seen wax yëpp billaay wallaay kan lu ma la wax léegi rek buñ ma yoon ñoo ne buñ ma kamoo rek si micro la. billaay wallaay tasaal ku ma si mbëkkanteeg mettre la en respect. yow man su ma ragal na peur par ku ma si mbëkkanteel ma jaal sa mbëkkan au tiiment gratuitement. man du ma ragal. waaw na peur baax waa bal yu mag yi ñëw toog sama ginnaaw. bal yu mag yi nee naa leen man maa code bi ko waa ñoom bës rek lañ bëgg si làmb mooy loolu la. bës lañ ci bëgg mais bu ëndee lii bëtt bal bi nag. naa déggoolu ma ñoom ay égaat lañ man ma ñëw nekk problème seen biir di ku ci muy toj. waaw du mën a ñoom waaye booy noonu barki Seydina Muhammad fii ak si kanam tuuti di ngeen gis li ma doon wax. man ñu yaakaar si man dafa bëri ay booy ndaw ñoo yaakaar si man. waaw kon man waaw bal yëpp duñu teg si man jeexal man may ñëw si biir géew googu noonu di ko cuub. waaw bu ñuy xaar bal bi ñëw moo loolu noonu mu ci ko dina yéex rek. waaw mooy loolu ko waa. ah en tout cas nekk noonu doy waar mbokk yi gis ngeen ko xale bi mu ngi nekk noonu Bébé Liss dëkk fi nga xamante ni mooy Kër Massar Alaaji Paate mais tey balaa maa génn foofu tey sa combat bi yaakaar naa ne li ci des buñ génnee ci koor gi rek dañ koy dëgmal mais tey yan adversaire nga jàpp ni même bu dul Bombal soo jigee ci combat war nga bëri ñëw. nañ ma su ma génnee si Bombal kii benn jooy la ko waa làmb nii amaana lu ma jiiru si làmb rek
moo ñu boole quoi ak man waaw du man ak moom bu ma génnee si moom na caatu Arlem ñoo ñu bëre. caatu Arlem. waaw. la ilaha illallah. dana booy noonu la. ma wane sama bopp yow. nga wane sa bopp. billaay est-ce que caatu Arlem ëpp la doole Bébé Liss. barki Seydina mu xame man ñooñu laay rêvé si làmb mais du man ak booy ni ku ma fekk man sama yoon damay bonne sa kaw. du yow ak Ada Fass Junior. billaay wallaay da ngaa ragal a tudd turam wala mu damay bonne sa kaw. mais lu tax ñeme woo tudd Ada Fass Junior. dama xam ne booy noonu du man ak ñoom ko waa ñoom seen làmbi rek lañ am si làmb ko waa di wax nii. waa di cuub man jàmbaara nee naa leen man du ma cuub góor. waa mais ku ma ko sekkal damay bonne sa kaw. la ilaha illallah. voilà. yaakaar si man dafa bëri de. Arlem mu ngi dégg de. biir géew googu noonu ku si naka sa bébé yaay na sa lise. voilà bal yu ma yëpp toog sama ginnaaw ne leen ñoom ñëpp maa leen di gis ñi ngi bind su sas yi di commentaire yi di wax. ne leen bu dee ñoom sax seen ginnaaw am na ay nante nañ génnee bal yëpp dagg ko teg ko si piste bi. waaw ñu teg si mbayaar bi ko waa man mooy loolu bal yaakaar ma dafa. laa ilaaha illallaah mais est-ce que sa combat bii nii tey ñeme ngeen teg gars yi est-ce que ñeme ngeen teg ci Bébé Liss digganteem ak Bombal. waa laaj Pathé est-ce que ñeme nañ teg parce que waa kër Bombal ñoom nee na ñoo pare pour mbayal am na ñu te bëgg a teg 500000 am na ñu bëgg a teg 1 million. man dama bëgg a bàyyi trace xam nga man. yi ko dàq mbayaar Bombal mbayaar kat yi rek ñoo koy kii de booy sarete yi la ilaha illallah mais Bébé Liss est-ce que gars yi bu ñu doon teg 500000 ak Bombal di nga leen bàyyi ñu teg ko. barki Seydina Muhammad laa la waasal nii de man lamb laa yaakaar. billaay wallaay du booy man ñoo may dëpp yow. man mooy loolu la gaan lamb ji gaan parewu ma sax pour mooy loolu lamb lu rax si lamb dafa bëri quoi. voilà lamb ji maa ko bëgg tuwaa te mooy Bombal billaay wallaay la douze bu si tegee loxo ma dagg ko. barki Seydina Muhammad yow laay waxal lamb ji ne leen bali ñu ngi nii daan lañ gëm. le 12 naa daan. dinaa entraînement su ma ñëwee naa indi doole su ma ñëwee dinaa tout su ma ñëwee naa bëre su ma ñëwee naa daan. ci xeexe nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo waaw.